coba nga ñali coba nga ñali waaw waaw ay waay coba nga ñali nga ñali ay waay bii sef gën a ñaaw waaye ku sef lii defe nga ne lii chef bi mel ni koy xonti xar man daal mënuñu maa jox cër mukk mag yi may nekk tax bu may sefal sax ña ngay non kii làccantu la kii moom làccantu la waaye nag du ma ko sax lekkee kudd ci raxasu africain lu ko roy yombut ma am suma njambi waay non njambi bi xale bi ko doon indi mos na ci de kii baadalo xoolal ay daggi njambi man kon wala kaana rek jën gulet mbaq ak jën gulet yee baba lamiyo baba lomino maca caroya yo mamadu rasulillahi ayo lihat ay laay la laay kañ nga may ba laay soo nga yàq laay miskin nga yàq yi laay daal yow man ngeen ñu daal sama jàmm dara nga ci bëggul laay maa fe mi lihat nag yaa ngi mel ni ko wóor waaye sax duma la ko jàppee xam naa da nga doon nelaw rek gént gi la koor gi metti mais leen laa lay xamal de nelaw yi da nga koy arrêté tuuti nga bàyyi xel si nag yi waaye man damay jàng bu ko rek fekkee ma xam ne am na ñaan de waa mata néew bu tëdd Zara waa jànk ya wóor ke sa jar na lii yambara nga ça va suuf yow ci loolu xanaa balaa ngeen xuloo yow kii daa woor te yow wóoroo bu sonal am na droit nelaw ci loo ne ça va yéen a ngi ci jàmm yaa ngi ci jàmm ça va xanaa koor gi yéen moon naa leen waaye yéen lu xew gis naa leen gis de yéen a ma bàyyee nii yow xam nga rek koor gi rek yow yaa ma gën a ay waay yéen moon naa leen nag yow war ngaa wax loolu yow waxul ngay wax yow Zara lan nga teg pour ñun su chaque jour ñoo war a ñëw si yow wala da nga yaakaar ne ñëw bi ñu ñëw si yow ak ñàkk fayda la wala ñàkk ful la gis nga ànd nag dafa neex waaye koo bàyyi mu dem ak boppam man de xaw ma miyaa yow xam nga yow moom dangaa waani ragal ko moo tax mais man moom soo ñëwatu suñu kër fii sama tànk dootoo ma fi gisati. ay naa si yow daal foo dem wane sa jikko ji yow au moins am nga ay rakk yoo bàyyi sa kër ga ñu fa nekk ak man danga koy comprendre moom rek moom ak yaayam doo nga fi nekk du mën a génn yow tamit bu ñëwee baax na ñun tamit bu ñu ko fekk see dara nekk ci Nasira bari nga ay problème de war ngaa changer. yaay wax de man de waxuma fii bal ma fee tegaat sama tànk Zahra day ñëw suñu kër man pare naa bi. waaw wax nga dëgg sax loolu moom am nga droit wax ko ndax war naa ñëw si yéen tamit war ngeen naa ñëw waaye du loolu sax laa wax man ñoo ngi jublu si koor gi te dañoo war a fas jom surtout ñun jigéen ñi nekk jigéen warul tax nga yow nga yaafuus dañoo war a fas jom ñu woor. munoo bàyyi fu nekkee rek ngay wax waxi koor loolu yow yaa ko tal man taluma yooyu affaire koor danga kaa bëgg. ay Nasira ku la bàyyi. jànk wax nga dëgg loolu la ñuy def sax profité ndax koor gi rek lañu am. yéen a ko tal man de taluma koor. yaa xam de. ah Nasira yow moom nii rek war ngaa fas jom nag nga woor au moins nga profité ci yàlla baal la sa bakkaar yi. ndax ko bàyyi gu ma dem kii dafa ñàkk jom nii la mel.
ay ya rabbana ya zal jalali wal ikram. Ay waay yow mbaa doo wàccu soxna sëñ bi du ma sa morom de lii lan la looy rag-ragi nii yow mel ni ko gannaaw siti lan la loo wax li nga bëgg lan la ay ndaka jëkk ma xam ne caga léegi léegi daal gis ngeen na ma jàpp ma nga waye naan nii kenn nii da ngaa gis man da yow xanaa lesbien nga yow ay waay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yow lan nga bëgg day xam daal soo ki la yónnee rey na ma waay ñii kenn du leen yónni mënu leen a wax soo yu xonq am sax yow jaay la wóor parce que boo ko delloo si waat coono laa ci dajaat ba teel demal soo amut waaw xanaa boo ratt gi ma doon wax ratt gi amut rattuma tey demal rattuma ay ndeysaan comme bàyyi ma rek yàlla na leen yàlla jàppale lu ne maa koy jaay ku ne nga jënd soo man soo mi lay bañ a jaay naa jaay tàndaram